ci ministère bi ñu bénk wàllu wér-gu-yaram ak action sociale ne daal dañuy wàññi payooru agent contractuel yi te ñooñu daal yëguñu tinuñu loolu yëpp daal ci ab càmbar goo xam ne daal ca la ñu nekk ci jamono ji moo tax alliance bi nag nee nañu daal ministère bi na fexe ba sàmmonteeg yelleefu liggéeykat yi nee na daal lépp loo xam ne mooy jeexital bu gënul boo xam ne mun na bawoo ci bile décision duñ ko teg kenn lu dul ndodd mi boobule ministère ñu teewlu secrétaire administratif national bu ànd gësëm Issa Gueye lay wuyoo ci jokko ak Aïssatou Gueye Ba. xanaa di naqarlu rek benn li xew biir ministère de la santé et de l'action sociale ndax nag démb dañoo gis benn communiqué un dimanche de surcroît ministère de la santé di ci wax mbirum salaire yi tardé ndax ku nekk xam ne tey la 24 te ba léegi nii contractuel lu ministère de la santé jotaguñu seen salaire mais mu expliqué ne que ne dafay defaraat ak day jubal jubbanteeg moo tax salaire yi xaw a tardé mais li ñu gis nag mooy bi nit ñi salaire yi tàmbalee watt dañoo gis ne dafa jékki-jékki rek di wàññi salaire nit ñi te tegu ko ci fenn waxtaanee wuñ ko defuñu ko dara te di fàttali rek ne ci mois de janvier bi rek ñooñu demoon nañ signé seeni contrat te waxlu ñu noonu fenn ne seen salaire dañ ko wàññi wala dara kon nag bu ñu xëyee gis ne seen salaire yi wàññeeku na dañ koy naqarlu bu baax a baax loolu moo waral ñu bind communiqué bi di wax ministère de la santé rek ne su saraxatul gumba noo ngi koy jéggalu ku gisul nga bàyyee ko ak yalwaanam loolu la olof Njaay di wax waaye malheureusement ce qu'on a constaté mooy ñooñu nga xam ne ay contractuels leen di jàmbaar nga xam ne contrat sax moo njëkkul nekk yoon bu rombee ñaari année waaye ñooñu nga xam ne ay jàmbaar lañu bàyyi seen lépp bàyyi ndey bàyyi dem ci àll bi di signé lu mat fukki contrat ak juróom tey ji nga téye seen salaire bañ leen koo fay waxatuma lool doyul ngay wàññi seeni salaire lool nag lu ñuy ñaawlu la te nag di wax ministère de la santé et de l'action sociale que ne ëllëg lu mu gis ay ñëgg-ñëgg wala ay ñagas-ñagas ci nekkinu liggéeykat yi nag xam ne moom mooy responsable bi loolu nag dañ koy wax opinion internationale et nationale